kii ñu déglu Modou Fall tey moom xanaa léegi ibaadu la léegi nañ ko déglu. yéen ñi may message di ma laaj àllarbay kare ndax dañ ciy sangu wala duñ ci sangu man damay doog a génn nii ci douche bi man damaa sangu nii bay doog a génn te balaa maa tëdd dinaa sanguwaat bëccëg gi bu tàngee dinaa sanguwaat loolu mooy réponse bi ay àllarbay kare xaw ma yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indiwu ko fi. bu ngeen dee jël ci diine da ngeen di jël loo xam ne yonent bi daf ko daan def yonent bi mooy référence jàngale yonent bi amul àllarbay kare loolu yonent bi musu koo def sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne nag yonent bi mooy sa référence war ngaa sax ci sunnaam ndax moom bi muy dem daf ne taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan maa ngi dem mais ñaar yi nga xam ne lu métti métti ku ci jàpp doo sànku mukk ñaar yii la ñu ne ko ban ak ban mu ne kitaaballahi wa sunnati alquran ak sama sunna alquran jàngaluñu àllarbay kare ne bu ci kenn sangu sunna yonent bi waxul ni yonent bi daawul sangu àllarbay kare donc réponse bi mooy man damay doog a génn nii ci toilette bi sangu ba pare doog a tontu message yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah Modou Fall macha allah tey moom sa wax ji am na solo. waaye lii itam day wane sa caaxaan yi nga xamante ne fan yële paase ci korite gi dina tabaski gi def nga ko bala Mami Diop mooy Mami la Linguère ñu koy wax ba mu la laajee ne la bésu arafa bu ñu arafee tey lan moo tax du ñu julli suba da nga tontu woon ne téere yi loolu lañ jàngale téere yëpp dafa jàngale ne bu ñu arafee arafa bu ñu taxawee arafa tey suba dañuy julli loolu nga jàngale woon. après nga ne nag waaye da ngaa ñëw fekk Sénégal mag ñi di def lu wuuteeg loolu mooy bu ñu arafa tey suba duñ julli ginnaaw suba ga la ñuy julli nga ne nag yow mag ñi li ñu wax doy na la lool ngay jëfe ak yu demee noonu kon dèjà yaa ngi weddiwaat sa bopp fi mu nekk nii amaana nag da ngaa tuub mi ngoog mais mag ñi duñu référence ci diine bii tamit àllarbay kare tamit mag ñi tamit ñoom ñoo ko fi créé rek mooy nitu sufiyanke yi te loolu bidaa la gis nga lii nga jàngale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maa ngi leen di bàyyi ak ñaari mbir boo leen ci jàppee doona réer mooy alxuraan ak sunna mooy mbir mi de kon yow xam nga lu leer da ngay caaxaan kon ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ko doon jéem a apprécier ci la mu waxoon ne dafa fekk téere yi jàngale ne bu ñu arafaas tey suba la julli mu wax lu contraire loolu ne mag ñi nag leneen lañ doon def te mag ñee ko doy ngeen ko doon apprécier tey gis nga ko fi mu génn Modou Fall da leen di jéem a réeral rek xam na lu leer de alxuraan ak sunna mooy dëgg àllarbay kere ay caaxaan la moo xam mag mu ko mënti indi